أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدى أما بعد mbokk jullit yi jaamu yàlla yi ñoo ngi leen di nuyu di sant buur yàlla subhaanahu wa taala cant gu matale cant goo xamante ne nii am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem yoo xam ne mboolem cant moom ñel na ko moom yàlla subhaanahu wa taala di julli ak salmal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di suñu yenent di suñu imaam di suñu sang di suñu royuwaay muhammad ibnu abdillah yàlla na ko yàlla yokk waamee xéewal te jàmmal ko te muccal ko moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ko toppoon ak képp ku tënku ci seenu njub ginnaaw loolu mbokk yi ñi ngi gërëm yàlla subhaanahu wa taala bu baax bim ñu defalee tawfiq ak xéewal ba ñu mën a dellu siwaat di continuer suñu jataay ngëneeli koor ak i jagleelam tey nag tomb fukk ak benneel di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu xam-xam buy jëriñ ak jëf ju baax allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim allahuma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana warzuqna ilman tanfa'una bihi wa zidna ilman ya akramal akramin ya akramal akramin kon suñu jataayu tey bi di jataayu fukkeel ak benneel mbokk jullit yi ñu xam ne ñoo ngi ci weeru màgg weeru barkeel ñoo ngi ci weeru màgg weeru barkeel di weeru koor di weer woo xamante ne di weer woo xamante ne ni yàlla subhaanahu wa taala dañu cee sant ñu wooral ko sant ñu ci ñu taxawee ko ci jaamu yàlla ci julli ci naafila ci bëri luñ ciy julli ci jàng ci alquraanul karim ñu xam ne weeru woor la waaye weeru taxawee la jàng alquraan ak julli mu nekk weer woo xamante ne ni yàlla subhaanahu wa taala da ciy goreel jaamami ca safara di leen ci jéggal seeni bakkaar di leen ci faral seeni ñaawteef mu nekk weer woo xam ne weeru tabe la weer la woo xam ne yàlla subhaanahu wa taala sant na ci jaamami ñu ànd ci akuk tabe di saraxe di rafetal jëme ci jaami weer la woo xamante ne ni yàlla subhaanahu wa taala da ciy ubbi bunti ajjana yi waaye weer loo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da ciy ful tuyaaba yi di ci ful jëf yu baax yi weer la woo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da ciy faxasal jaami seeni njuumte yéen ci jéggal seeni bàkkaar weer la woo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da ciy nangu ay ñaan képp ku ci ñaan yàlla subhaanahu wa taala sa soxla boo sellalee yàlla subhaanahu wa taala dina ko nangu weer la woo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da ciy yëkkati darajaay jaamami ci weeru koor di leen ci jéggal seeni bàkkaar di leen ci faral seeni ñaawteef weer la woo xamante ne yàlla subhaanahu wa taala da ciy baaxe jaamami da ciy tabe jëmale ci jaamami subhaanahu wa taala di leen ci tabe jëmale ci ñoom ci mbooleem ay karamaat di rëyal seenu pay ci ay karamaat yoo xamante ne da koy defal ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàlli yu yàlla yi di leen ci may ay may yoo xamante ne ni yu kawe la kon weer la woo xamante ne nii jaamu yàlla yi ëpp na sàggane weer la wu bari jagoo weer la wu bari ay ngëneel yàlla ñu yàlla subhaanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy am ngëneel yooyu ak jagoo yooyu kon mbokk yi ci weeru koor am na ay njariñ yu bëree bëri yu dajaloo ak ay xikma di ay jubluwaay yoo xamante ne ni yu rëy rëy la bokk na ci xikma yooyu mooy ne yàlla subhaanahu wa taala day laabal bakkanu doomu aadama bi bu wooree koor bokk na ci li laabal bakkanu doomu aadama yar ko teg ko ci siraatul mustaqim da koy laabal da koy yar da koy sellal ci ay jikko yoo xamante ni yu ñaaw la teg ko ci jikko yoo xamante ni yu baax la koor bokk na ci liy tàggat doomu aadama ngir mu am jikko yu rafet kon koor bokk na ci liy tax jullit bi mu ci génne ci école boo xamante ne nii lam ca amee bokk na ci jikko yu rafet bakkan boo xamante ne ni bu sell jikko yoo xamante ne nii yoo ñu raxas la yu set wicc yu yàlla subhanahu wa taala raxas te sellal ko
te yewanal ko waaye yàlla subhanahu wa taala da koy faxasal ay jikko yu ñaaw. kon julit bi na def kémtalay kàttanam jikko yi muy làmboo ci biir koor su koor ga jeexee mu continuer ko. bépp melokaan wala jikko boo xamante ne nii nekkul woon jikko bu baax jikko bu bon la na ko sori bu weeru koor ga jeexee comme ni mu doon làmboo jikko yu baax yooyu ca weeru koor. moo xam rëy la wala ak nay wala ñaawu làmmeñ wala jikko yu bon yoo xam ne jullit bi tàmmoon na ko ci ay jikkoom na jéem ci weeru koor gi mu jéem kaa soppi ngir tàmm ay jikko yu tedd ay jikko yu baax yu ci demee ne muñ akuk lewet akuk tabe ak mbaax jëmale ci jaamu yàlla yi ak jihaad xeex ak sa bakkan ci bañ a tàbbi ci li nga xam ne moom mooy yàlla waaye xeex ak sa bakkan continue même bu koor gi jeexee sax ci ngërëmul yàlla subhanahu wa taala ak lépp loo xamante ni moom moo koy jigeel yàlla subhanahu wa taala. kon weeru koor a ngi noonu ak i ngëneelam ak i may ci yàlla subhanahu wa taala def mu nekk école bu rëy xam ne jaam bi bu ci génnee war naa def kémtalay kàttanam diplôme boobu mu ci amee mu nekk loo xamante ni da koy appliquer giir gi dundam ci mbaax ci yiw ci jëf yu baax. kon yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne buñ génnee ci weeru koor seen bakkan day sell seeni jëf day sell seen jikko day sell rafet continuer ci jëf yu baax continuer ci jikko yu rafet continuer ci lépp loo xamante ne ni moo ñu jigeel yàlla subhanahu wa taala. kon foofu la ñuy yem tey ci suñu tomb tey bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم أجمعين لكل خير وأن يصلح لنا شأننا كله إنه سميع مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.